yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban lil a'dadi. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin wa sallallaahu wa sallama wa baaraka alaa ashrafil mursaliin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra qadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar mbokki taalibe yëpp ñi nga xam ne teew nañ fii ci kër Sëñ Tuubaa gi ak ñi nga xam ni ñooy suivre seen chaîne Nour Darayni TV di leen ziyaare ci weeru koor gi comme niñ ko baaxee di defee rek saa bu ñu naafila ba noppi maanaam ñu jël benn thème def ci waxtaan ma ànd ceeg sama ñaari jëwriñ muy Serigne Diop Guèye ak Sëñ Alaaji Sarr. tey jii ñu waroon a def waxtaan maanaam ñu tànnoon tombu tuub lan mooy tuub ak nan la ko islaam déggee nan la ko alxuraan déggee nan la ko sunna déggee waaye sunu jàmbaar ji war a ñun ñi nga xam ne ñooy nekk ci ngirum tasawuf nan leen déggee tuub. léegi tuub moom xam naa ñun liñ ci gën a miin di ko def daa wuuteeg tuub gi nga xam ne moom la suñ boroom maanaam tuddee tuub ndax bu ni seetlu day mel ni ñi ëpp si ñun rek li ñuy jàppee tuub mooy istighfar mooy di def ay astaghfirullah di laaj njéggal yàlla. loolu nag dafa gën a maanaam tuub da koo gën a kawe ndax bu dee ahlu tasawuf sax gi nga xam ne maanaam ñun ci la nekk dañuy wax ni saalik bi wala murit bi ki nga xam ni moo bëgg a dem ci sunu boroom am na ay jaaruwaay yoo xam ne war na cee jaaruwaay yooyu nag du ay jaaruwaayu maanaam tànk yooyu dox di dem waaye ay axwaal la maanaam fu sa xol di jéggi la di am fu mu jugee di fa dem. nee na nag jaaruwaay yooyu nit ki war a jaar bi si njëkk mooy mu nekk maanaam mu nekk taayib wala mu saxoo di dellu ci suñu boroom ndax ak tawbatu rek mooy firi dellu masalan foo demoon nga tourné waat ndax jaam bi moom ñaari ansur la ko yàlla bindee muy ruux ak jëmm te day mel ni bi mu koy indi ci àdduna daf ni li tax mu bind ko mooy ngir mu jaamu ko kon jaamu googu mooy li lay delloo ci suñu boroom. léegi nag moo tax ahlu tasawuf dañoo wax ni nit ki ngir mu mën a maanaam yegg ci suñu boroom mooy yeggu xol mooy day am juróom-ñeenti jaaruwaay yoo xam ne war na koo jaar mooy war naa jaar ci li ñuy tuddee tawba muy tuub nga xam ne mooy suñu temu tay bi bu ci jógee war naa romb fu ñuy tuddee lu ñuy tuddee zuhdu mooy nekk ku dëddu àdduna nga xam ni suñ boroom rek lay jublu waaye it war naa jaar fu ñuy tuddee sabru nekk saabir nekk koo xam ne day muñ waaye day dem ba weesu nekk muñkat rek waaye day yegg ci li ñuy tuddee shaakir nekk santkat nga xam ni li la daan dal nga koy muñ maanaam léegi bu la dalee danga ciy sant suñ boroom nga xam ne da ngay gëm ni lii kat moo gën moom la sëñ bu mag bi di wax ci wasilatu rubuux yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manaata faridan wa sabru nga xam ni day jàpp ni fal manu wal ataau qatan minka la min siwaaka comme wa raditu anka. léegi boo jógee ci nekkub cantaakoon da ngay fuglu yàlla mooy nga ragal ko nga ragal suñ boroom ba niñ koy misaalee day mel ni buur bi nga xam ni moom lañ gën a fonk wala kilifa gin gën a fonk gën koo ragal bu teewoon di la observer di xool li ngay jëf ni nga koy bàyyee xel waaye noonu ngay gërëmee nga xam ni da ngay weesu nekk
cantaakoon waaye da ngay nekk koo xam ne da ngay gërëm lépp lu suñ borom def rek dafa lay neex mooy da ngay egg ci rida. noonu it da ngay jaar ci jaaruwaay bu ñuy tuddee raja mooy da ngay dem ba suñ borom rek ngay yaakaar ci lépp. da ngay def jaar ci tawakkul jaar ci mahabba. léegi nag tey sunu thème bi ñu jëloon ko ci bi nga xam ne moo si njëkk muy tuub. léegi lan mooy tuub ak ndax tuub lu war la wala ni nga xam ne jullee koor noonu la nekkee farata ndax tuub ci maqaam boobu la am. léegi dañuy wax ni tuubkat ni nga xamee ne suñu borom noonu la farataalee julli ak koor noonu la farataalee ngir nit ki muy dellu ci moom ndax day wax ci alquran wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminuuna laallakum tuflixuun te dañuy wax ni maanaam fi'lu amri bu ñëw ci alquran rek farata la ngir nit ki jëfe ko te suñu borom moo ni maanaam yéen ñi nga xam ne yéen a gëm bu ngeen bëggee texe ni ngeen dellu ci suñu boroom. waaye naka la ñuy tuubee ndax tuub manzila la comme ni ma ko waxoon wàccuwaay la ci wàccuwaayu ñi nga xam ne dañuy dem ci yoonu yàlla. tuub suñ bu mag bi da koy leeral charte yi ci masaalikul jinaan day wax ni dëggi-dëggi tuub mooy nit ki xaqiqatu tawbati tarku zanbin sabaqa misluhu li wajhi rabbi mooy da ngay njëkk a bàyyi maanaam bàkkaar bi nga defoon boo ci noppee léegi bu dee da ngay jàng lu ñuy wax laxdari yu ñoom dañ lay wax ni at tawbatu an nadamu ala ma faata mooy da ngay réccu la weesu waaye nga yéene ni dootoo ca dellu waaye ahlu tasawuf dañoo gën a kawe loolu ndax ñoom dañuy wax ni da ngay tuub ci yàlla maanaam la nga jëf yéene ni doo ci dellu waaye nag nekkul ni da ngay dem ba am ñàkk kàttanu maanaam bañ a dellu ci loolu ndax Sëñ Tuubaa daf ni balaxtiyaar laaka mislil bakami du ki nga xam ni day xool lu yàlla xaraamal jékki-jékki ba mënatu koo xool rek mu ni kat léegi tuub naa masalan daa dem ba gumba wala koo xam ne da daan wax lu waxuwul maanaam dem ba mënatut a wax mu ni tuub naa loolu kon tuub li si njëkk mooy da ngay rëccu la nga xam ni moo jiitu waaye nga fas yéene kat maanaam loolu doo ci dellooti mukk léegi ahlu tasawuf dana wax ni léegi tuub dafa am ñaar mooy dafa am tuubu xol ak tuub ngir bàyyi jëf léegi tuubu bàyyi jëf mooy masalan bu doon da ngay mooy yàlla nga tuub ni man de bàyyi naa mooy yàlla yi waaye dafa am yeneen jàngoroy xol yoo xam ni dafay nekk ci nit ndax lu mel ni rëy ndax ahlu tasawuf dañuy wax ni maanaam nit ki mën naa amee bàkkaar ci jaamu yàlla bàkkaar boo xam ni du ko amee ci ak mooy yàlla masalan su naafila gii ñu doon def yow nga jàpp ni kat nga julli ba noppi rek jàpp ni man de def naa lu rëy maanaam naw ci lool sa bopp muy aaw ujbu nee na loolu bàkkaar boobu mën naa gën a kawe maanaam bàkkaaru mooy yàlla goo defoon kon ñoom dañuy bëgg nga tuub ci jàngoroy xol yi loolu tax taw ba nekk ci niki noonu ni ngay tuubee ci maanaam aaw muy naw sa jëf noonu ngay tuubee ci bàkkaar yi nga xam ne maanaam moom ngay def loolu ñoom ñu tegtaloo ci ni suñ borom dafa wax ci alquran wa daru zahiral ismi wa batina maanaam yàlla daf ni yéen ñi gëm bàyyi leen li feeñ ci bàkkaar yi ak li nga xam ne moo nëbbu bu dee lu mel ni fiq moom li feeñ ci bàkkaar yi rek moom lay lijjanti mooy nit ki bu fekkoon maanaam dafa wax lu amul mu tuub ko waaye bu dee ahlu tasawuf ñoom dañuy bëgg lii tax ngay wax lu amul loolu it nga fexe ba doo ci dellu te loolu jàngoro ju nekk ci xol la ndax ku ñuy wax ni ibnu Ataillah suñ bu mag bi mi ngi koy indi ci masaalikul jinaan day wax ni tuub de maanaam lu war la
mu ni nag jaam ñu bari dañuy jàpp ni bàkkaar yu mag yi rek lañu war a tuub wala yooyu ñoo jar a tuub dëgg-dëgg waaye bàkkaar yu ndaw yi moom jarta tuub. masalan nit ñi da ngay gis koo xam ne day jàpp ni njaalokat lu rëy la nag ndax ci kabaa'ir yi la bokk mu ni buñ ko defee mu ni kookat da ko war a tuub waaye lu mel ni bàkkaar yu ndaw yi nga xam ni masalan da nga koy jàppee ni du dara ñu bëri dañuy jàpp ni lii kat suñ borom mën na ma koo jéggal bu ma ko tuubul te yàlla day wax ci alquran ni ñu bëri nag bokk na ci li leen di dugal sawara mooy bàkkaar yi nga xam ne wa taxsabuunahu hayyinan wa huwa inda allahi azim maanaam dañ koy jàppee lu oyof waaye ndekete yow loolu lu kawe la ndax maanaam ki njaalo def na lu rëy mën na koo réccu googu mën na koo fexe ba dootul def lu xaraam ba jaar ci yoon ba dem àjjana waaye ki nga xam ne nag moom masalan daf ne woon diw boo ñëwee nangam waxtu wi ma jox la nangam tam man koo def te defu ko jàppee ko lu ndaw mën naa jàpp ne lii de du dara ba bàyyi ko noonu fekk yoo suñ borom jàppee na loolu mu bokk ci bàkkaar yi gën a mag a mag moo tax nit ki moom buy tuub comme charte yooyu rek la war a maanaam dundee muy day njëkk rëccu ni kat lii kat dootuma ko def ba mukk waaye jëm nag fexe ba maanaam li nga xam ni da ko rëccoon bu dee ci ay jaamu yàlla la masalan comme ñu leeral ko tey jii ki nga xam ni dafa amee maanaam ay bori julli yum fayul buy tuub bori julli yooyu day fay julli yi ak nammanti woon a tol maanaam soog a tuub masalan dañuy wax ni sax Sëñ Tuubaa day wax ni wala yatanaffalu man alayhi fardun ki nga xam ni farata daa war ci moom masalan ki amoon ay julli yu yàgg yoo xam ne julliwoo ko balaa naafila daa war a fay farata yooyu kon képp koo xam ni dangaa bëgg a tuub ci sa julli yi la faatoon maanaam waxtu yi ñuy naafila mën nga koo fexe di ko fay nga xam ne da ngay julli suba tisbaar takusaan timis gee jël ko mu nekk waxtu naafila yi tuub tamit mooy tuubu ki nga xam ni dangaa tooñ sa moroomu jullit Sëñ Tuubaa kooku moom day wax ci Jawharun Nafis mu ni kooku boobaa boo tooñoon sa moroomu jullit ci jël lu moomul da ngay fexe delloo ko la nga jëloon ci moom nga xam ne boobaa ci alal la wala nga tooñ ko ci jëw ko da ngay dem jéggalu ko wala nga sànni ko baat comme nga xas ko kooku da nga koy jéggalu ba pare tuubal yàlla ngir yàlla jéggalu ko léegi nag bu fekkee ki nga jël lu moomul moom dafa faatu da nga koy jox ay njabootam maanaam la nga jëloon ci ñoom waaye bu dee maanaam gisoo njabootam mën nga koo saraxeel yéene ko waaye bu dee kooku moom da nga koo xasoon wala nga jëw ko da ngay fexe di def ay jaamu yàlla yoo xam ne moom nga koy jagleel jëm ci moom kon li ni gën a bëgg a leeral rek mooy tuub moom lu war la jaam bi waxtu wu nekk da ko war di def ndax moo koy delloo ci ubudiyam maanaam moo koy wane ni moom kat ab jaam la daa am ku ko moom loolu moo koy yóbbu it ci muy toroxlu diggam ak boroomam moo tax ahlu tasawuf jàpp ko ni mooy buntu bi njëkk bi nga xam ni ki nga xam ni mooy saalik bi da cee war a jaar ngir mën a yegg ci suñ borom suñ borom nag mi ngi wax ci alquran ni sama jaam ñi yaa ibaadi alladina amanu qul yaa ibaadi alladina asrafu laa taqnatu min rahmatillah maam nit ki lépp lu mu jëf lu mu kéemaane bum naagu mukk yërmande yi suñ borom ndax suñ borom kat nee na day jéggale bàkkaar yëpp waaye ni mu koy jéggalee mooy ni ngay tuubee mooy rëccu gi ngay rëccu nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax day wax ni dañuy nettali ci xadis ne am na seen soxna soo xam ne dafa njaaloo woon maanaam ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ni ko man ne damaa njaaloo te damaa sangewu damaa bëgg a tuub yonent bi maanaam nëbbuloo ko loolu waaye moom mu fas yéene tuub rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam biñ ko sànnee doj ba mu jugee fi maanaam def ni kii de tuub na tuub goo xam ne maanaam waa dëkk bi yëpp mën nañ cee wékku ba dem àjjana
ndax rëccu lu mag yoo xam ne nekkoon na ci moom. yonent bi it noonu la waxee ne ni bàkkaarkat dina yóbbu nit aljana ñu ne ko loolu nan la koy bàkkaar yi defee muy ndax nit ki kat day def bàkkaar bu rëy maanaam bàkkaar bi tiital ko mu ci xalaat suñu borom di ko jéggalu di ci toroxlu ci moom ba ci lay sababoo mu dem àjjana. waaye noonu la jaamu yàlla di mën a yóbboo nit sawara ndax naw gi mu koy naw. moo tax ñun ahlu tasawuf sax dana wax ni ñuy tuubee ci suñu mooy yàlla noonu lañ war a tuubee ci suñuy jaamu yàlla ndax yonent bi saa sam da daan wax ni suñ borom de man de jaamuwuma la na gën a mat ci jaamu. suñ jawaab ku jàng taxmis maanaam danaan tanaamu ayni wa qalbi kulla azminatin wa himmati lil maali ghayru murkanatin nga xam ne day tuubal bëtam yi li muy nelaw di tuubal xolam li muy xalaat leneen jëm ci suñu borom. kon ahlu tasawuf foofu lan bëgg ñu tuub. ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi maanaam lépp lu leer rek ci ñu xam ne sunu borom la waaye lu leerul rek ñu xam ne ñun ñu doon wax la sudu ñàkkuk fasaaxal ak néew xam-xam in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.